Président Amadou Mbéry Sylla le président du conseil départemental de Louga ngir développement bu commune bu Louga tax na mu daal di dugal loxoom ci mbooleem secteur yépp ci lu ñeel wàllum sport nag mu daal di ci jàpp bu baax ba tax na mu xëyoon nag daal di nemmeeku yenn ci ay ASC yu nekk ci biir Louga yóbbu leen li nga xam ne mooy ay jeu de maillot yu ànd ak ba ballon de foot ak ay enveloppe yu takku lool daal di koy def ci li nga xam ne mooy ASC Jokko bu Louga ASC Barak ak li nga xam ne mooy ASC Jàmbaar bi nga xam ne ñoo final woon bu yàggul daal di koy indil ko bii mu félicité leen daal di leen di jox nag enveloppe bu duun waaye tamit bu weesoo wàllum tàggat yaram moom président Amadou Mbéry Sylla daal di woon ne nemm ko yenn ci dëkk yi ne ci commune bu Louga muy dëkk bi ñuy wax Yarawaay mu daal di fay yóbbu woon sonorisation ci jàkk yu nekk foofu waaye nag mu daal di ànd ak matériel solaire bu takku lii daal mooy liggéeyu président Amadou Mbéry Sylla ci département bi xam li askan wi bëgg mu leen koy defal la ci secteur yépp nag moo xam tàggat yaram élevage agriculture ak yeneen yi nga xam ne ndaw yi bëgg nañ ko mu ciy taxaw ak Amadou Mbéry Sylla daal développement du lu ñuy wax waaye daal lu ñuy jëf la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yi ñëpp di rafetluwaat bu baax a baax jotaay bi ni mu ñëwee tey di xam ni ñëw nañ fi ñu daan ñëw ndax ñoo ko digoon ñoo fi ñëwaat di kontaan bu baax a baax ci Amadou Mbéry Sylla mi nga xam ne dafa yàgg a jàppale jàmbaar nga xam ne dafa yàgg a jàppale koñam nga xam ne dafa yàgg a bëgg ay mbokkam kon tey buñ ko diggee ni ko buñ jëlee coupe bi daan la ko indilaatal yàlla dogal ñu jël coupe bi indiwaatal ko kooku mbégte la si ñun moo tax waa coupe bi yëpp àndandoo mobilisé wu kontaan lool topp ci gannaaw Lamine Lo ñëw indil ko coupe bi nga xam ne moom moo ko moom nga xam ne daj na lu leen ci jàmbaar yàlla dogal nañu lu leen def la ko ci jàmbaar ba ni nga xam ne ni moo ñëw tey ji nan ngeen gisee taxawaayu Amadou Mbéry Sylla ci les volets sportifs. waaw taxawaayu Amadou Mbéry Sylla ni nga ko gisee moom la ko Louga gépp gisee ndax ku waxal yàlla xam ni mi ngi ciy jéego mi ngi ciy dox ay tànk yu mat sëkk mi ngi ciy def ay jéego yu mat sëkk kenn ku nekk boo xewlee boo ñëwee mu jàppale la kenn ku nekk boo amee problème boo ñëwee mu jàppale si équipe yi xàmmewul jàmbaar xàmmewul jamono xàmmewul keneen ak keneen moom li mu fi nekkal mooy Louga moo ko ñor koñ bi moo ko ñor Sénégal moo ko ñor loolu laa xam ci moom li nga xam si ni moom la ñëpp xam ci moom mooy lu baax lay def lu rafet lay def ñëwoon nañ fi ñëwaat nañ fi ñëwati nañ fi te saa yi mu fi ñëwee ñu neenal kon tey bu ñu fi ñëwee ne ko bu ñu indee coupe bi bu ñu amee coupe bi indiwaatal la ko yàlla dogal ñu am coupe bi indiwaatal ko nii taxawaay boobu la xam ci moom. coupe départementale de Louga ngeen jël ko seen yëg-yëg ci loolu. yëg-yëg bi ñu am ci moom mooy moom mi ñu ko pare ñu jël ko rek doy nañu sëkk bu ñu joxul woon dara sax bëgg nañ ko parce que dafa yàgg sonn si jàmbaar lu ne def na ko ci jàmbaar ngir jàmbaar am coupe bi bu yàlla dogalee tey fekk ko fi nekkul président jàmbaar waaye mu nekk président conseil départemental ñu jël coupe bi njukkalewaat ko jàmbaar jëlaat ko loolu ab jàngat la kon dafa nekk loo xam ci nii mooy delloo na mbatt ca ndaala rek loolu doo nga lay demee waaw. réaction bi je pense que c'est spontané parce que bi nga waxee rek waa jàmbaar yàlla def na jàmbaar sama équipe la jàmbaar man maa ko formé maa jëkk a nekk président jàmbaar pendant 15 ans booba xale yi am na ci ñoo xam ne judduwuñu ma ànd koog seeni mag lii rek laa bëggoon ñu créé loo xam ne bi ñu koy xalaat ak léegi mat na 25 ans ba xale yi màgg ba relever le défi tey gagné coupe bi nga xamante ne mooy xëccoo bi coupe de la ligue xëccoo bi metti woon na yàlla def na ñu ñëwoon fi dig ma coupe bi aussi ni ma li ñu lay sagale li tax ñun ñu kontaan mooy nga créé équipe bi ba xale yi màgg tey ba relever le défi bi yoroo ko suñu bopp li ñu lay mën a njukkale mooy gagné coupe de la ligue indil la ko te def nañu loolu gagné nañ ko ci gagnin bu rafet football nañu football bu rafet ba indi coupe bi ni ñu ma ko diggee woon teg ko sama loxo donc loolu pour man fierté bu rëy la te daañu continuer di leen accompagner di leen jàppale gars yi nag nee nañu man maa yoroon xoy yi parce que bi ma dugg see le deuxième bi dugg de temps en temps gars yi duñu xam nag lu may indaale mais bi may dugg ci stade bi rek ci le deuxième bi bu dugg moo tax gars yi ni man maa yoroon xoy yi quoi donc nawetaan mooy noonu Louga yëpp kontaan nañu ah du question ni ñoom rek ñoo kontaan parce que ñoom football nañu football boo xamante ne tey ñu bari ñi ngi may woon naan ma fii jàmbaar moom bay boo gars yi bàyyi ko xel
te loolu laa doon séntu ci yéen ngeen produire football bu rafet jouer ko ci calme amul xeex amul xulo te loolu la président Macky Sall bëgg te li président Macky Sall bëgg ko ma nekk président conseil départemental loolu laa bëgg ma nekk honorable député loolu laa bëgg donc man kontaan naa ci équipe bi nga xam ne mooy jàmbaar ndax mooy équipe bi nga xam ne man maa ko sos voilà. mooy équipe bi nga xam ne yow yaa ko sos ngay président conseil départemental coupe départemental ñëwaat ci équipe bi nga sosoon man yëg-yëg nga am ci loolu. ma ne yaay président conseil départemental. coupe départemental ñëw ci équipe bi nga xam ne yow yaa ko sosoon. waaw loolu mbégte rek moo tax ma ni dama kontaan double contentement la am parce que ñii ñëpp samay xale lañu te man ak ñoom du ci football bi rek lu ma nekk lu ne ñu ngi ci su ma doon xeex tey ñoom bu ñu nee duñu laaj day ñëw rek dóor fii sama fief la fii sama koñ la fii chasse gardée la fii man maa ko moom fii président Macky Sall moo ko moom li tax président Macky Sall moom ko mooy maa moom fii yàlla def na ni xale yi tey dellu nañ ma njukkal bu rëy mooy liñ ma diggoon indil nañ ma pare biñ ma koy indil it fekk ma nekk président conseil départemental te ñoom it ñu parewaat pour falaat ma Louga yëpp pare pour falaat ma département bi yëpp pare pour falaat ma li ma leen di ñaax nag mooy ñu góorgóorlu parce que ren ni ma gisee équipe yëpp a préparé waa y a de bons joueurs nit ñi wax nañ ma ni équipe bu baax ngeen yor li ma leen di ñaanal mooy déwén ñoom ñu final coupe départementale parce que bëgg naa nag ngeen gagné ba jëlaat coupe départementale ngeen football ko bu déwénee gagné ko ndax bii di ñëw ni day may enjeu yu rëy yoo xamante ne ñun président Macky Sall daf ñu déggal ni nañu toppatoo ndaw ñi nañu toppatoo xale yi nañu déggoo ak xale yi loolu am na déjà suma diggante ak ñoom ren nag je vais mettre les moyens plus que li ma tegoon ren pour que coupe bi ñëw nekk coupe boo xam ne daal équipe bu ko gagné man nga si jógee defaru quoi parce que ñun xam nañ ni football bi metti na ñoom lu ñu am yëpp def nañ ko ci football bi amuñ dara bëgg nañ léegi club yi géem a am dara ba mu débouché ci GIE wala loo xam ne entreprise ba daañ ci yor seen bopp donc ngeen xalaat ci loolu balaa yàgg daañu def réflexion ci loolu nawetaan yi Louga ñu xool ñun département bi nan la ñu gisee président Macky Sall mu tegaat ay moyens sama loxo ma gën a jàppale ndaw ñi te su may jàppale ndaw ñi def naa ne jàmbaar bu des ginnaaw kon nag sant naa leen gërëm naa leen merci léegi lii nag maa ngi ko jox ngeen gérer hein voilà merci waaw kàddu yi nag kàddu remerciement la kàddu yi cant kàddu ngërëm nit ki nag da nga koy sant waaye li nga koy sante moom daf koo war mi ngi nii di ko def dañoo de avant nawetaan yi njëkk na kaa def jox nañu 200 000 francs période bi nga xam ni démission yi mu arrangé équipe bi trop tey jii mu dikkaat def ko participation bal waaw ba en plus li mu njëkk a def mu geste boo xam si moom kenn mënu koo fay mooy jox la terrain ne la heure boo soxlaa nga dem entraîner yaakaar naa te doo fay dara démb ay ASC bi fee lañ entraîner ca terrain ba ñëpp gis nañ image yi démb macha allah mu rafet trop ni nga koy waxee sax tey mu ñëwaat ñu am match mu dikk indi jeu de maillot ak participation pour match bi ñu koy remercier encore wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam parce que Olof Ndiaye tamit dani nit ki boo xamul noo koy def nam la def moo tax ñun nag lebal nañu te ay góor la lebal waaw sama baat ci kaw lebal nañu ñun waa ASC Baraak ñun waa Njang te ku defal Baraak Njang nga defal lebal nañu ñun waa Njang kon incha allah rabbi dinañ ko fay ñun nag bëggoon nañ mu gën a xumbe nii xëy na malentendu yi dafa am parce que dañu woon daa am fu muy dem par yàlla nag heure bi mu yéex a génn jaar fi mais suñ sañoon buñ dikkee fii day yëngu asiko yëngu ñu woyal ko ba mu xam ni kat ñun ni waaw am na fu ñu ko teg bëgg nañ ko torop incha allah nag fu mu wooteeti incha allah rabbi ñun ñoo ngi ci ginnaawam parce que tamit nit ki am na loo xam si bu la ko defalee voilà politicien la boo xam si mi ngi def la mu war a def kon ñun ñi nga xam nag ñooy dëkk ak moom mi def li war ci ñun mu koy def ñun waaw ba pare bokk fi kon nag li ñu war ak moom waaw nañ ko def te incha allahu rabbi dinañ ko def ci kàttanu yàlla wax dëgg yàlla ñun kontaan nañ torop amuñu fayam parce que nit ku lay defal leen rek nga mën mooy bu soxlaa nga defal ko te incha allahu rabbi pare nañ ci fépp fu mu ñu woo ñu wuy si ko lan lañ bëgg lépp lu mu soxlaate rek mun mu nekk suñ soxla ñu nit ay soxlaam na nekk soxlaam merci beaucoup jërëjëf man li may dolli foofu rek keroog ban fa demee maag tafa ak Pamboj
daf ñu bu ngeen ma soxlaa woo leen ma jëru ngeen ñu man maay déplace fekk leen ci pono bu ma sañoon ngeen jàpp jour heure bu ngeen moom moo ñëw ñu toog ñu waxtaan toog naan ataaya ndax yaayam fi la dëkk fi la bëgg ëpp leen ko ci te bon téere bi am na fi mébét moo xam ne jëruñ ñu koy wax moom xam na yàlla xam na kon yàlla na yàlla mot ay yéenam ñun la ma ko wax rek nee naa ko ñun askanu Bamboj baraag la nam ci nga bokk ci leen bokk mais ku jàppale baraag waxuma la ñii mais am nga maire yi am nga mag ñi kon yàlla na yàlla mot lépp merci beaucoup Barak ñu ni tey comme yëg naa ni suba dañu am match ma ni kon naa fi jaaraat rek gën leen a ñaax gën leen a dolli andil leen benn jeu de maillot andil leen bal andil leen sama participation ci regroupement bi ñu war a am loolu rek mooy tànk yi xool nañu nemmeeku wane daal maa ngi seen ginnaaw merci. non dañuy continuer rek fi mu toll nii match bu ñëw rek buñ ci war a jàpp rek di dugal suñu loxo accompagner leen ba ñu final parce que ren dama leen yéene nag ñu final départemental yéene naa ko Barak moo tax ren il faut ngeen ñafe góorgóorlu quoi taxaw waaw te xam naa ni loolu mi ngi ci yéen ndax surtout Bamboj moom jom ji moom mi ngi fi jomu waalo bi mi ngi fi moo nekk ci yéen moo nekk ci man moo tax maa ngi leen di ñaax su ngeen demee football ba énergie bi jeex na jomu Bamboj bi génn ngeen xeex parce que waalo ci loolu lañ ko xam maa ngi leen di ñaax ci loolu di leen gunge nag yemuma fii rek dinaa ñëwaat defaat beneen participation defoon naa ko defaat naa ko tey dinaa ko defaat merci beaucoup. sama teewaay fii ci Jokko mooy fii laa dëkk fii sama koñ la fii wax Mbubeen ak sama kër benn paal tey bu ma dara daloon bu ma yoxoo ñoom laay jafe gis ànd bi nag yàgg dëkk bi yàgg ñun xamante nañ suñu biir fii sama kër la yàlla def na ñu ngi jublu nawetaan yi te xale yi ci moment bi dañu mën a s'épanouir fo kaf ree dajalaat koñ bi bokk ndey bokk baay parce que jaar naa ci ma ne pourquoi pas ma dem ci xale yi laaju leen ma ko sollicité wu leen ma ko maa toog rek xam ne lu rafet la lu jaadu la suma diggante ak yéen ma ni kon naa ñëw rek bégal xale yi daal mooy sama tànki booleeg njuga sama xarit la bu yàgg Pape Gaas sama xarit bu yàgg Mbubeen di samay mbokk ñu bokk benn maam tey suñu demoon suñu président bi gaañu Mbay Faati yaayam moo ma xam ni ma demee ak yéen donc benn bopp la mu yàgg lool moo tax tey rek ma ñëw nemmeeku leen den ñaanal ci lii ngeen jublu di nawetaan yi yàlla may leen ci ndam final départemental bi nga xamante ne kooku ci man la aju ma leen di ñaanal ren ngeen final ko bu ngeen ko finalee sama ndam la te yéene naa leen ko ndax fii su may rakk fi nekk su ma ne xale yëpp man la ñuy àndal Awa Diop jigéen ñi fii daal sama koñ la ma ñëwoon rek di indi leen jeu de maillot bi ana bal bi indaale leen ballon bi teg si ñaar fukki junni ñeent fukki junni lay doon nag mais tey dama indi rek ñaar fukki junni su ma demee ba ñëw indiwaat ñaar fukki junni muy ñeent fukki junni ma teg ko seen loxo pour xam naa ni metti na ndax démission yi metti na ngir démission yi ak xam nañu li ci nawetaan joueurs yi yor bi metti na daal nii rek nañ ci jàpp gunge leen quoi te du ma yem fii leneen du ñu manit ñu continuer rek nawetaan yaa ngi dem à tout moment rek bu affaire yi xawee kii rek bu ngeen ñu sollicité rek ñu ñëwaat donc bu ñu ñëwaatee indiwaat 100 000 francs moo tax moom nañ ñëw rek barkeelu ba ngeen xam ne ñun
ñi ngi seen ginnaaw te fàttewuñu leen voilà Ndiouga xanaa mën nga xool li 100 000 la xool ko voilà aywa loolu baa ngi ne merci loolu rek moo doon tànk yi ànd ak yéen rek. Mbéri ñi ngi lay nuyu yaa ak délégation bi nga àndal yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal ma bëgg laa xamal ne rek nun koñ bi rek la nu am ku bëgg koñ bi rek bëgg nañ ko képp koo nga xam ne bëgg nga suñu koñ bii te lii nga nu defal lu rëy la ci nun nag rëy na lool ci nun ma di la xamal ne nag nun képp koo nga xam ne bëgg nga koñ bi rek bëgg nañ kon yaa xam ni nga bëgg yàlla na ko yàlla defal fa nga bëgg a jëm yàlla la fa yàlla yóbbu li ci nekk rek mooy no ji nga nu teraal te bu ko yàlla dogalee da nga xam ne ay gor nga ko seq ay gor nga ko seq ndax ji nga nu teraal kon noo ngi sa kanam noo ngi sa gannaaw lépp loo soxla boo na ko waxee luñ ca man daan la ko defal wasalaam man na daa ma néewul wax mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ci jiital sunu kilifa gii muy Ndiouga Diop gannaaw loolu maa ngi nuyu Modou Mbéri Sylla lu bari nag comme ni ko Ndiouga waxee nag loolu rek laay wax defal nga ñu lu rëy defal nga ñu teraanga yàlla mi nga xam ne nag moo mën a dooleel yàlla na la dooleel ndax bari na doomu aadama yoo xamante ni dañ daan wax yéen seen koñ wër leen a wàllewaat dara ndax Modou Mbéri nga fa te wolof dafa ni kuy wàlleyaat sa kër baay daa tëggul kon bu ñu amee Modou Mbéri mu nekk su koñ bii waruñu woon a xalaat leneen wala ñu xalaat keneen kon yàlla mi nga xamee nag mooy defar yàlla na defar lépp ndax suñu diggante yàgg na man ak moom nag du affaire booba léegi lii xew na lu yàgg la woon ñu daan daje ci bogg di ci ay teraanga yu bari mu daan ma dimbali ci yu bari bari nag même bitim réew waaw même Europe dama fa daan dem di ko seeti guddeeg ba cëg ñu seq ay teraanga xamuñu woon booba lii dana ñëw kon boog yàlla na yàlla defal jàmm defal ñu ko xale yi ci koñ bi nag koñ bi rek lañ am ñun buñ ciy tas yi maa ngi Ndiouga Diop en tant que seen papa ñii di seen i mag ñii di seen nijaay pour xale yi niñ bëggee koñ bi moo tax ñun ñu ci dugg ndax ñoom koñ bee leen ñor koñ bi rek lañ am muy góor muy jigéen képp koo xamante ni nii nag jàppal nga ñu koñ bi ñuy jàpp la ñun jàppewul kenn loolu caaxaan nag ndax wax dëgg yàlla ñun passé nañ foo xamante ni dañuy wax ay naxa sax nag passé nañ foofu koñ bii moom la ñu am Modou Mbéri koñ baa ngi nii sa koñ fi nga dëkk kon kenn wërta bokk yow koñ bi kenn ñoo ngi sa gannaaw ñoo ngi sa kanam lépp loo xamante ni nag soxla nga ko comme ni ko Ndiouga Diop waxee ñoo ngi fi ci kàttanu yàlla ay góor nga ko digaaleel ay nit nga ko digaaleel yoo xamante ne nii xamuñu ay triché ñoo ngi leen di gërëm nag di leen sant lii nga def nag réy na lool ci ñun mënoon ngaa tey ñëw fii rek ñu waxtaan bu la neexee mais teraanga yi nga yëkkati ay mayoog ay 200 000 ak ay machine wala ay machine soq ak yëpp ci pour koñ bi ñu xam ne jàpp nga koñ bi kon jàpp nga koñ bi boo jëppul woon koñ bi nag yii du la ci fekk waaw kon jërë ngeen jëf maa ngi leen di balaa ak yéen ñëpp waaw Mor bisimilah. directeur général bi tey kii xale yu Louga laay seeb bu mag bi ko gagné démb leen samedi leen ko doon final mi ngi nii coupe conseiller départemental président nungu ko ndax ñetti coupe la ñetti final mu def ko ci benn bis ñetti final laay se waa ODCAV dajaloo réunion ñu ni nun mbas mi bi mu duggee léegi danoo namu football mbas mi tax ñu interdit football comme que yoromal noonu nag am nañ fi ñetti final yoo xam ni danoo bëgg président jëlal ñu ko tey ñu jàpp bis def ko korog ba nu réunion moom mu nangu ñetti final ci benn bis te moo ubbi nawetaan yi coupe conseil départemental yi mooy tëj nawetaan yi waa jaa ngi nii tey nag ASC Jamono de Louga ñoo ko gagné di équipe am teg ci le président di Ndiawar Seck ñu ñëw nag doon la woon directeur coupe Ndiawar sànni yàlla kat tàng na ca day dem président dafa def loo xam ni pour la jeunesse de Louga et du Sénégal ko dëgg yàlla ñëwoon fekk ko fii ba Sénégal gépp gis li mu defal wàllu ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxawal le président de la République
ci dëkk bi benn xale merewu ko déedéet ñun nous sommes une ASC apolitique waaye nag lu waay def ci lu baax incha allahu rabbi danañ ko wax te macha allah le président du conseil départemental xale yi Louga kontaan nañ la jeunesse de Louga a été vraiment content duñ leen retenir wax dëgg yàlla tàng na waaye daal foo dem na nga seede ni jeunesse Louga moom jaaraama président du conseil départemental. c'est ça. coupe bi aussi nag comme la Sénélec éclaire le Sénégal et l'Afrique. dëgg la de dañoo sët coupe. éclaire le Sénégal. président ñëwul. il faut ñu photo. ñëwal. waaw Aliou Gueye. lii moom maa ko def. dinaa war a jëlee. Alsaan. waaw. nan génn ñun ñëpp de ak directeur. ñun ñëpp a ngi si waaw maa ngi ñoom ñaar rek waaw ñoom ñaar rek individuel ñoom ñaar rek waaw. waaw ah baax na de. ok merci beaucoup.